ne jamono yi ñu toll nii réew maa ngi commencé nag di jax commencé di tàngu lool ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy takk der yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy les patriotes li ko waral nag mën nañ ne ñaari fan yi yëpp nekk lu nga xam ne luy raam la te nag dafa mel ne dafa commencé di bëgg a yegsi ci li nga xam ne rek moom mooy ñag bi muy l'arrestation ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko nekk mbir mu nga xam ne ñi ngi ko doon jaaba jonge ñaari fan yi ñu passé yëpp gannaaw ki nga xam ne rek moom mooy général Moussa Fall campé foofule ca Cap Skirring bi la yoon nag mën nañ ne ñii nga xam ne rek ñoom ñooy patriotes yi daan ne kat duñu seetaan ba taxoon ni ki tey suba sax ñu daal di baare bépp route bu nga xam ne rek dafa jëmoon ci foofule nga xam ne rek fa la président Ousmane Sonko daal di nekk. fattu googee nag mën nañ ne moom moo waral ñii di takk der yi daal di wàcc si mbedd mi foofule ca diwaanu Ziguinchor rawatina ca diwaanu Ndakaaru ñoom it commencé di jël seen wàll kon nag mën nañ ne ma nga commencé di tàng ci jamono yi ñu toll nii te li ko waral du leen lu dul projet bi nga xam ne rek mën nañ ne yeggaguñ ci sax ndaxte kat des na mu war a nekk suba ci le 16 mai bi nga xam ne ci la janoo bi war a am ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mën nañ ne janoo booba lu jig njaag moom moo di njaag ndaxte kat moo nar a yee li nga xam ne moom mooy fitna ju nga xam ne nañ xam ne mën naa am commencement mais nag yemukaay moom buñ ko xam parce que nit ñi nga xam ne rek ñoom ñoo topp kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko nekk ñu nga xam ne peut-être xeex dëgg pour naka daal di koy am tax saa su ne ñuy góorgóorlu pour naka yittewoo ci lépp lu nga xam ne rek dëgg la gu nga xam ne ñii di patriotes yi dañ kaa war a am kon nag di leen di jaajëfal di leen wax ngeen di wéy di abonné seen